waaw gouvernement bi moom gouvernement mbër la moom si boobam nee na gouvernement de combat la taxawal nii yow sénégalais yi fal la di xaar nga gérer seeni problème nga da ngay bëree da ngay combat fii du làmb. non lu tax ngeen yóbbu ko foofu. kii lañ ko jox réew lañ ko dénk. déet lu tax ngeen yóbbu wax ci foofu. bëgg de moom moo wax ne gouvernement. waaw non déet waa léegi lu tax ngeen bëgg koo yóbbu si làmb tey gouvernement bi da ne combat la tey man KS ma fi duggee combat laa fi duggee nag damay dugg pour liggéey nit ñi léegi mën nga jëlee wax ji nga ne man kat damaa jël lii ma jël liggéey bii ma jël combat laa koy jël ndax li may liggéey baax est-ce que bëggul wax loolu yéen ngeen jël wax ji rek tourné ko ne fii du làmb ak fii du mbër ak fii du dóor. de façon yow moom Macky Sall réew ni sangatu nga utal ko lay amul problème ma ne ay mbër yooyu làmb yooyu ñu yitteeluñu xam la nañ xaar ci moom mu teg fii nit ñoo xam ne liggéey Sénégal moo leen ñor mais moom loolu moom ñoru ko moom ci moom donc ñun xam nañ ne mun du ko def li ko ñor actuellement mooy 3e mandat ci loolu lay dox ci lay xëy ci lay gont ñi mu àndal sax confirmé nañ ko ba ci mujjee dem mooy Mimi Touré xam naa dinañ ci ñëwaat comme dafa soxla 3e mandat te amul fit la dernière fois bu mu génnee télé moom la bëggoon wax fit bi maas mu dellu ginnaaw mu ne xaaral ma teg nit ñoo xam ne mën nañ ma dimbali ci 3e mandat boobu. waaw man ba tey bala ngaa avancer. damay dem. non doo mën a dem. damay dem non doo mën a dem. bu ma demee nga ñëwaat defal ndànk bala ngaa dem da ngay xaar fu doo mën a dem. ndax tey damay dégg à chaque fois yéen ngeen ne. 3e mandat bi ñemew koo wax day def 3e mandat yéen est-ce que xam ngeen ne yéen sénégalais wala yéen ñi nga xam ne yéen a nekk opposition bi yéen a buux bu tey bu président taxawoon ne day def 3e mandat yéen a ko ci buux ndax Macky président kenn mës na dégg fenn fu mu taxawee génneel leen ba ko di jéego bu fekkee mës nga koo dégg fenn fu mu taxawee ne man président Macky Sall damay def 3e mandat fan ngeen ko déggee ba tax boo leen waxee 3e mandat du fi am 3e mandat du fi am yéen loolu kese mooy seen politique. moom déjà li nga war a xam mooy que ne lu mu wax du ko def lu mu waxul lay def noonu lay fonctionner. déet mais bu leen ne nit ki noonu lay fonctionner day def 3e mandat. non yéen a bëgg kon mu def 3e mandat. da ngay déglu ma wax la. mooy wax da may déglu xam nga booy def say développement ak say théorie nii yëpp pour wax sa doo ko poser question dama lay déglu. waaw déglu nga ma soo paree. mais da nga am foo dugal foo xam ne da nga may déglu mooy. foog ngeen leeral loolu. moom laa boo ma leeral ba ma déglu nag du ma mën a leeral. du ma mën a leeral sa mbokk affaire yi ñuy déglu. dama ne moom lu mu wax du ko def lu muy def du ko wax. waaw mais boo liiree ak tam nga xam fan la jëm. ñi ànd ak moom ku ci wax ne am Macky Sall amul 3e warul am 3e mandat mu dàq la. yéen foofu ngeen ko teg. non da ngay déglu dama lay expliquer da nga foog boo ma déglu ba ma daaneel doo comprendre li may wax. est-ce que du wax ji ñuy wax loolu te moom génnul ne damay def 3e mandat loolu la ko metti moo tax mu leen di tax yéen mënoo leen a jël ne looloo tax mu dàq. léegi pourquoi ñeneen ñi wax naan war na am 3e mandat mu leen di renforcer di leen jox ay di leen neexal. war naa am 3e mandat. warta am 3e mandat. moom ba tey nit ñee wax de. waaw da ngay moo tax ma ne la il faut aussi ngay déglu pour que nit ñi mën a xam. yow ngay dégg aussi non maa ngi lay déglu mais tamit non Mamadou da ngay taxaw. non déggoo li may wax. non bi pa yaay taxaw bi pa moom yaay taxaw. non damay taxaw mais bala maa tax dama lay wax ne su ma la posé question doo ko raayal da ngay tontu ci question bi directement avancé ci leneen da ngay xaar mais su fekkee da ngay bëgg a wiiri question bi naan ay ku dem ci moom mu dàq la ak ku jëm ci moom doo ma wax nu may tontoo. waaw ba tey du wax jàng lu ma la nooy tonto mais itam doo ma jàng sama liggéey. léegi da nga may déglu nag liggéey moom mooy da nga may déglu toog posé question moom da ngay toog déglu ma après. déet waaye doo ko wiiri nag da nga koy jaar ci digg bi. dama koy togg ba mu ñor ma doo ko yàq. waaw toggal. waaw waaye boo ko wiiree dama la naan wiiri ko mi ngi nii dama koy togg gosal ko ba mu ne ñooy ma doog waaw ba tey demal yow la ñuy déglu de. léegi dama ne ngóor ci dafa bëgg 3e mandat bu leer naññ ñemewu ko wax nag pour l'instant dina ko wax nag wiiri moom jaari ndaari nga sin baa dem tool rek. léegi nga nekk gisaane kat de. ma ne woon sànq doo gisaane kat. li leer ba leer mooy. ñi ànd ak moom ku ci wax ne warta am 3e mandat mu rëq sa ndigg keneen ku wax am na war na am 3e mandat nag mu defal la promotion. xoolal tey jii ñi mu teg ci ministre Ismaïla Madior Fall ay ñoom Arona kii Dia Amadou Ba ñëpp ñi nga xam ne ñu doon dañuy defaan 3e mandat bi ñu ngi ci biir gouvernement bi ñëpp ñi nga xam ne waxoon nañ fi ne. comme Mimi Touré mi noonu wax ne dëgër fit naan ay ñii malgré que ne affaire intérêt personnel moo ko tax a génn ma ngi dégagé na ko léegi loolu bu la doyul yow. dara dootu la doy. non ma ne. moo bàyyi.
Macky moo ko dàq. kan moo waroon nekk président assemblée. lan moo tax force rek Mimi Touré moo war a nekk présidente assemblée nationale. lan moo tax Mimi Touré force rek yéen xel yëpp jox ñu ne Mimi Touré rek moo ko war a doon. yow nangu nga yow sa liggéey ba weer dee ñu gis sa la jox ko keneen yow nangu loolu KSTV yow fii yow nangu ko yow. déedéet di mbir mi bu ko comparé noonu de dama lay bokkul. bokkul de boo ma posé léegi man maa la posé. kan moo liggéey. man maa la Mimi Touré moo liggéey bi yëpp. ku liggéey. Mimi Touré moo liggéey. waaw ba tey nañ dem. léegi yow nga ne ku wax ci 3e mandat Macky Sall da lay dàq. ku ne mandat bi baax na Macky Sall da la naan toogal. tey Amadou Ba. ndax bettu la tey mu nekk premier ministre bu Macky Sall. bett na ma bettu ma ni ma bettee mooy xalaatoon naa quand même ak waa mburu mi ñu jëloon ñoo neexal soow mi xalaatoon naa leen dégg naa ne sax à la base moom lañ di koon xalaat mais apparemment dafa xaw a jagadeeg yeneen ak yeneen yu ne ñu koy dégg ci kii bi naan wérul donc mburu xalaatoon naa mu ñëw nekk xalaatoon naa également. waa déedéet duñu demaat. non mburu xam nga mburu yow. non xaw ma mburu danga ñuy leeralal mburu ndax man gouvernement bi wala politique ba mu dee politique ba tey musuma dégg ku tudd mburu ci. yow xam nga mburu ak soow. non mburu ak soow xaw ma ko xaw ma mburu xaw ma soow mburu ak soow lekk laa ci xam kan mooy mburu. mburu mu gàtt borom nuancé xam nga mburu kon yow ñeme woo li ngay wax déet mburu mu gàtt. yow ñeme woo li ngay wax. yow xamoo l'homme de Thiès yow nitu Thiès bi xamoo ko. ma ne l'homme de Thiès ak nitu Thiès dama ni. kan ngeen xalaat ne moo waroon a nekk premier ministre nga ne kan nga ko xalaatee woon kuy mburu leeralal ñu mburu ci boppam. ñi may seetaan xam nañ mburu avancé. déedéet da ngay tudd tur bi nag déet da nga koy tudd kay. mais yow ñoo avancé da nga naan ma. diw ndax fii ay tur fi am mburoog ay soow ak amu fi. danga naan ma diw moo waroon a nekk premier ministre diw nee nañ daa feebar moo tax ñun moom lañ xalaatoon kan la. mburu daal. kon yow ñeme woo. man lu ma ragal wax toog fa di jooy. déet kon kay waa Pastef yi am na lu ñuy ragal baax nañu avancé. dama ne. mburu moom lañ xalaatoon ne mooy nekk ci kii bi mais xam naa ne soo mi daa forox. moo tax finalement ñu xam nga da ngeen di tooñ. ñu éliminer mburu. xam nga yéen a fi dàqa tooñ. léegi Amadou Ba nag comme moom. gars yi ñi naan mooy le plan B du système effectivement amoon naa yaakaar dinañ ko wutal fenn poste boo xam ne bu stratégique boo xam ne dinañ ko mën a préparer parce que ngóor si moom du bokk lu leer na te comme gars yee ñoom seen patron yi de plus en plus ñu ngi gis ne 3e mandat bi du jàll il fallait que Amadou Ba le plan B mu am voilà poste boo xam ne dina ko may benn posture bu mu mun a waajalee boppam en vue de 2024 donc loolu moo tax ma amantuma ci xaarantu d'ailleurs sax Bassirou Diomaye Faye sunu président bu MADECAR am lu mu ci waxoon lu mu ci junjoon avant ñu koy fal bu yàgg donc loolu kese la Amadou Ba il est en train de préparer pour 2024 léegi nag li ci neex mooy à la limite ñoom dañ reyante seen biir parce que moom moo ko génn wax mais ñeneen dinañ génn bu ñu deret laal daal ñun falaa yem ci loolu. waaw ba tey fa ngay yem. ñu ñëw tey ba ci gouvernement bi tamit gis nañu ne dafa am loo xamante ne ni gaa yu bëri dañ koo wax nee nañ tey yenn ministres yi ñu wàcce yi waruñu leen woon wàcce dañoo nekk di liggéey. dañ leen ministre am na ministre yu bëri yoo xam ne Macky Sall wàccewu ñu leen wàcce na leen tey ñooñu ñu ngi doon liggéey beneen bi ci topp ñu ne ndax diggante temps bu gàtt bi fii président Macky Sall war a def ndax temps boobu tey ñi mu teg dinañ mën a liggéey li nga xamante ne nii moom la ñu soxla. léegoo ma tegu leen pour ñu liggéey lu mënul def ci 12 ans c'est pas en 15 mois nga koy def ñii ñëwuñu pour liggéey dañoo ñëw pour asseoir la stratégie bi war a permettre Macky Sall mu am une 3e candidature loolu du jàll. léegi 3e mandat bi du jàll Macky Sall bu génnee ne damay def 3e mandat léegi yéen naka ngeen koy fajee. képp ku ci bokk ñu rëq sa ndigg. noo leen di rëqee ndigg nag. Le peuple est souverain. Le peuple sénégalais a décidé que ne fii 3e mandat dañ ko fiy tere. génn rek ñu koy wax la doo leen ko wax rek. askan bi génn dee war rek. dama ne la loolu ngeen préparé. dama ne peuple Sénégal Macky Sall bu fekkente ne loolu moo ko fiy jëlee. yéen loolu ngeen di préparé waat. ayca dee askan bi dee. man daal wax naa ne la man. Sonko bàjjanam ndijaayam ay mbokkam dara du leen xuri ñii dee mooy ñi nga xam ne suñu. ba ñuy dem di attaqué kër yaay Ousmane Sonko foo nekkoon yow. non
non dama ne la. ay attaqué lañ ko def mais tey buñ ne bu wootee génn yéen ngeen di génne xam nga lu ci askan bi duñu génn kon yéen génn ngeen xalaataat. doomu jàmbur yi dee. génn faj na loolu doomu jàmbur yi ñuy rey di leen tirer bal réel ay bal réel. waa léegi man seen xeex yéen mënoo leen a xeexee neneen waa déggoo ma de dama ne ndax yéen mënoo leen a xeexee neneen nu dul noonu. man xeex nan déet waxal yow miy jox conseil jox déet dama ne ndax mënoo yéen ndax amoo leen ko laax beneen façon xeex waxuma leen ngeen def nii man du leen digal loo leen di def ndax ba ngeen di taxaw seen Pastef woowoo leen ma ne man dañuy taxaw man yëguma ba ngeen di taxaw seen Pastef xam nga problème bi fan la dama ni ndax amoo leen beneen xeex bu dul ko génn ci mbedd mi wàcc nit ñi di dee dama lii laa la laaj loolu parce que parti bu taxaw boo xam ne chaque mois wala boog chaque année yaa ngi def ay action waaw yoo xam ne des actions politiques que ce soit à l'Assemblée nationale que ce soit à travers l'administration ñi nga xam ne ñi ngi bokk ci ñuy doxal réew mi yaa ngi mëne Ousmane Sonko ñaata question écrite la bind au niveau de l'Assemblée nationale li mu fa nekk ci pendant li mu nekkee député yëpp ñaata yoon la tey jii nii ay militants Pastef ay responsables Pastef génn taxaw wax dénoncer ñaata yoon lañ bind ñi ñu war a bind wax la ne lii baaxul lii ak lii ñaata yoon la def ay proposition non man waxee ma foofu non xam nga man fi li ngay wax ni waxuma ko non li nga ñaata yoon la bind li waxuma ko dama ni non tey da ngeen ne xam nga nit ku nekk kartam la am xaar tey président Macky Sall buñ ko nangulee na nekk président est-ce que tey ngeen génn xeex rek jar na ko tey boo leen wóolu woon seen bopp tëgg doo leen bàyyi ba bés ba rek ku ci nekk dem voteel seen ku sell gi ngeen ndax bu gañee président Macky Sall tey coowu 3e mandat 4e mandat dina am ndax mbañeel gi ngeen naan wala yéen da ngeen xalaat ne tey président Macky Sall bu toogaatee ne damay def 3e mandat jàkkaarloo ak yéen da leen di gañe est-ce que du ragal la xam nga li ngay wax nii c'est extrêmement dangereux c'est tey Sénégal fu mu yegg ci ay violence ak ci ay ñaawteef na ak ay ñoom àndal kay lay bett comme ndaw si génn démb di wax mu am lu ko bett lool am na lu ko métti ndax liggéey ba war a fayeku naan bay ba sa tool ñor nga war a 8 lekk nga xëy 9 heures ñu ba quelques minutes avant kii ñu woloon ñu ne doo nekk doo lekk métti na loolu yërëm naa ko nag ndeysaan démb mu gisee mu wax sax xaw naa ko kii tuuti am ñeewantal ci moom waaye nag moom nag yee na neex rek na saf na saf génnam bi mu génn ndax neex na la na saf dégg léegi ngeen woo ko na gën a saf woo kan yéen coalition bi coalition bi kay dina dugg nee na moom kay non allié la waaye gëm naa ne dina dugg ci coalition bi léegi ñu dem fu ko saf waaw léegi ñu dem ci ndaw si tey ndax génn bi mu génn APR génn bi mu génn Benno Bokk Yaakaar yow loolu rafetlu nga ko non defe naa ne génnul sax c'est-à-dire li mu wax mooy que ne day démissionner ci groupe parlementaire waaw groupe parlementaire bi lay démissionner mais parce que bu démissionner ci parti bi day ñàkk poste non ci yoon bi la nekk ndax bu ñu gis nañ ne Mimi Touré tey dafa bëgg a dem ak boppam xëy na da koo waxut alors junju na ne mi ngi xalaat elle y pense par rapport à 2024 waaw mais dama jàpp ne instant bi nii en fait day bëri ak Macky Sall comme Macky da ay mbëru làmb la day làmb moom tamit day bëri Mimi elle est extrêmement intelligente ak loo ko bañ njomboor nangul ko ngud noppam Mimi elle est extrêmement intelligente c'est une haute cadre de l'administration liggéey na ci administration yu gën a kaw ci àdduna bi xam na bu baax li muy def instant bi day nekk ci calcul boo xam ne genre limite à la limite chantage la pour man à peine déguisé muy def ci Macky Sall xam nga ne assemblée kii bi majorité bi dafa relative li Benno Bokk Yaakaar rawee waa l'intercoalition Yewwi Wallu lu néew la bu ci benn génnee rek bu demee fële rek daanaka day am équilibre donc tey jii nii Mimi xam loolu moo tax muy teg jéego yi muy teg nii pour man Macky Sall ne ko mun naa la créer problème pour Macky bàyyi xel ne kii su ma ko bàyyee mën na génn te bu génnee dina ma créer problème Macky dina def ay jéego pour man préoccuper ko loolu man am naa ci yaakaar am naa li ma gëm mooy jàpp ne daal li sanction la ci Macky Sall da ko sanctionné day jéem a def entre guillemets chantage déguisé bu waxee ne man non inscrit laa bokk mooy que ne bokkutuma Benno Bokk Yaakaar mais bokkuma demaguma opposition demaguma ci Ousmane Sonko te opposition moom Ousmane Sonko kese la moo fi nekk loolu yàlla dogal ba tey loolu la yàlla dogal mais dëgg waaw ñu avancé yow bu taxawaat ci Ousmane dëgg moo neex yàlla mu sell mi mu doon def conférence de presse yaa tax seetal gu ma ko mais macha allah yàlla na ko yàlla sàmm avancé rek ma ne donc nag
comme moom day moo tax mu nuancé def affaire nitu Thiès nekk ci diggante bi du ñuul du weex day nekk ci diggante bi di déglu président lu muy def léegi nag bu demee ba affaire yi ñëw ba jege ba nga xam ne nag gisul lu mu xam mu créé benn mouvement am dem jéem a laaj nguur gi am ci électorat APR yi mu am lu mu ci cof loo xam ne moo koy moom woon parce que gars yi ànd ak moom ñi yaakaar ci moom aussi nga xam ne ay militants alimentaires lañ dinañ ko topp pour mun a am dara léegi nag ñoom seen biir lañ rayante seen biir ñun suñu nekku si. ba tey nee na suñu yoon new ci Sénégal nee na moo ko ñor de ba tey nañ rayante suñu yoon new ci Sénégal ñooñu Sénégal ñoru leen ñooñu Sénégal ñor man ñoruñu ma. ñu ñëw tey ci yéen li ngeen def yéen ñi nga xam ne yéen ay opposition bi toj ngeen assemblée jour boobu. tojaguñ ko dañ instant bi ñu ngi waaj xeex bi ñu ngi waaj toj tojaguñ. sànnante ndox yi këfante micro yi xotte enveloppe yi ci biir waaw yéen ndax yéen boo leen fa kaasal tey ñun suñu lu ñu metti di ngeen ko yóbbu assemblée kaasal ñun dinañ ko gëm. bu dee loolu ngeen bañ de moom wax dëgg yàlla ba bu ngeen saraan parce que day gën a naan. naka lañ mën a demee tey seen liggéey tey yéen opposition bi jour boobu tey loolu naka nga ko mën a jàngatee. jàngat bi njëkk bu lucide boo xam ne en dehors de tout ce qui est politique politicienne mooy li ma waxoon sànq gis nga réew jub ak jubal moo koy tabax. buñ nekkul ci dëgg dara luñ fa defar lu baax dara du fa baax liy dëgg mooy assemblée nationale bu ñuy tànn ay njiitu assemblée bi dafa am ay règles lu règlement intérieur bu wax ak lu loi tënk teg ko ne ci lii lañu war a doxal mosuñu gis benn nit ñëw yor 83 procuration ne moom moo leen voté musul am ci histoire politique Sénégal benn nit kese député yi ne ñi war a voté toog ci assemblée bi yow benn nit kese nga yor 83 procuration ne yaay voté yaa leen voté fan la am ci àdduna bi amul fenn